xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm Saint-Saint bi di Buzz 221D kii di Serigne Saliou Diagne di doomu Madiambal Diagne buñ jàppoon ci kaso bi ba noppi daal di koy may akub liberté provisoire yëkkati na ay kàddoom yi njëkk daal di koy jëmale ci lu sababoon ñu téye woon ko daal di koy tëj ci kaso bi si li ni mel kii di Serigne Saliou Diagne ne moo ngi njëkkee ay kàddoom si di daal di jàppal tànk ki ñu dippee Mohamed Diagne di rakkam bi nga xam ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay di jàppal tànk Mabinta Diaby di yaayam waaye tamit di jàppal tànk Serigne Omar Mbaye di xaritu papaam bii di Madiambal Diagne te ne ñooñee ñëpp ñu téye leen actuellement daal di leen di tëj ci kaso bi nee nag moom ak ñetti ñooñee lu sababoon ñu téye woon leen daal di leen di tëj ci kaso bi moom mooy que ne dañoo bëgg a daal di jàppalu papaam bii di Madiambal Diagne te ne li ni mel rek moom moo sababoon moom magam yaayam ak xaritu papaam ñu téye leen daal di leen di tëj ci kaso bi ne moom nag am na sensu daal di njëkk a génn jëmale ko si lu ñu ko tegoon loxo ci réewu Sénégal waaye ne dossier moom nu mu viddee noonu la dossier ñeneen ñu daal di teg loxo daal di viddee ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne li nga xam ne moom lañ jël daal di ko koy teg du lenn lu dul akub acharnement te ne loolee lañ jël daal di koy teg yeneenu membre famille bi nee nag lu leer ba am moom mooy que ne lu dal ci kawam te moom mooy lu mu daal di tëdd kaso ci réewu Sénégal ne loolee ndogalu yàlla la allah kulli aal da ko waroon a daal di dund waaye nag ne moo ngi justice su réewu Sénégal ngir ñooñee daal di amal seen liggéey ba ñi nga xam ne ñoom defuñu dara ñu daal di leen di bàyyi ñu dem daal di ñibbi à savoir kii di Mohamed Diagne mi nga xam ne rakkam la Mabinta Diaby mi nga xam ne yaayam la ak kii di Serigne Omar Mbaye mi nga xam ne xaritu papaam la. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.